man jàpp naa ne loolu dafa war a bokk ci programme état nan lay def ba tëj yenn yii nga xam ne réew mu dugg seeni jikko yàqu ba faw gis ngeen fan yi coowu góor jigéen tàmbaliwaat loolu normalul coowu góor jigéen warul woon tàmbaliwaat loolu dafa waroon a féete ginnaaw lu mat ñetti at ñeenti at gën a néew bokk sénégalais yi di jooy mbirum góor jigéen niñ koy gisee ni muy développé ci àddina bi man dama jàppoon ne balaa mat 1 an wala lu ko jege nguur gi dana ci jéemi pexe waaye jéema ko ci benn pexe fan yi liñ lay yónnee ci ay vidéo di la woon benn góor jigéen bu mag bu ñuy xam ci àddina bi mu ñëw Sénégal di sinab boppam aka manifesté woo ko def yu ñàkk fayda ñu naan kii lu mu fi wut dëgg la ab góor jigéen du dugg Sénégal loolu kenn du ko wax kenn du wax loolu kenn mënul wax ne président de la république warul jëflanteeg akub góor jigéen loolu kenn mënu ko am réew ku ko yor da nga jëflanteeg ku nekk waaye ci lu ngeen di jëflante yow état nga yore man nga jëflanteeg ñoom waaye programme bi jëm ci ñoom seen programme yu bon yooyu nga xam ne seen yitte du dara lu dul fab bi ndaw ñi wala ñi bëgg jéem leen a gëmloo ne ak ngóor jigéen ni ko nit ñi réyalee réyewul noonu lu simple la choix la rek bu nit ki def ëpp na lool te ñooñu tant que yar bi tegewul seen kaw danañ gën a avancer di gën a dem ma yàgg wax ne noppi gii ñu noppi ne tekk ñoom dañoo xamagul fan la ñu jëm rek bis bu leen leeree ne nit ñi jëlale na leen Sénégal yoonu tool lañ koy defaat te loolu lañ gis noonu mu nekk di circuler nañu voté loi buy criminaliser ngóor jigéen loolu mooy dëgg te loolu ñoom ñoo ko dige woon kenn forcé wu leen ko ñoom ñoo ko dige woon nañ ko def nan lañ koy defee loolu la ñuy seetaat waaye ala kulli xaal moom waruñu woon toog lu mat 1 an waxuma te defuñu ko mais waxuñu lu ca jëm ñu xam sax boog fan nga jëm au moins ñu xam ndax lii dana am wala déet jàpp naa ne ku bëgg a defar am réew nag munoo ignorer lu mel noonu te jàpp naa ne régime bi fi jaaroon bokkoon na ci li ko sonnal jéem a ignorer lu mel nii nii la commencé woon ñu ñàkkal ko fay naan ñii di wax nii dañuy politique rek mais affaire yi du dara mbir ma di dem ba mëdd leen ba jël ampleur boo xam ne ñoom sax da leen a dépassé mujj gi da leen a dépassé sénégalais moo bëggul ak ngóor jigéen waaye dafa bokkoon ci li dalal suñu xel mooy ñii ñëw ñoo ñu dig ne bu ñëwee dañu koy def loolu koy boo ko amee da nga naan tekki di leen déglu ñoo koy daan nañ ko wax naan lu ngeen ciy xaar ma ne ko duñ ko xaar nit bu la diggee ne la naa ko def da nga koy déglu waaye nag boo ko dégloo ba tàyyi déggoo ba pare nga seen góor jigéen ñu commencé di défilé day jaadu nag nga fëgg bunt bi te leen jot na sëkk ñu criminaliser ngóor jigéen loolu mooy dëgg am réew mënoo ko développé di ànd ak saay-saay su mel nii ñuy yàq jikkooy doomu aadama yi am na ñoo xam ne réew muñ dugg ñaara fa mën a nekk nga développé ci koom d'accord waaye say jikko moom ñàkk nga ko te nit bu dul jikko amul diine ad diinu huwal xuluq ku amul jikko amoo diine te góor jigéen amul jikko kenn mënul jëfandikoo lu mel noonu lu dul alal a tax nga di ko def mbaa ak mbon te ñaar yi benn du ci jikko yàlla suturaal ñu te musal ñu ci seeni pexe